jara xam na nan lañ koy téye lu jara toppatoo la tey xam ngeen ne pour ñu bañ a ñu tënku ci thème bi rek mooy bëgguñu ñëw nañu ay yoon du ñàkk ci wax lan mooy xasida ak jamono bi lan mooy xasaayit arab yi ñaata par bayit la ñuy tuddee ne lii mënees na koo tuddee ak xasida loolu gis nañ ko ci téere aruud yi ñëw nañ ci du ñàkk ay yoon di wax ci thème yu demee noonu bu dee ci wàllu xasaayit yi nga xam ne nag dañ koo xamee ci wàllu tasawuf muy suñu jotaay yu mel nii nga xam ne léeg-léegi nitu tasawuf dafay day laaj ci moom dafa baax ci moom nitu tasawuf gi léeg-léegi mu toog béréb boo xam ne waaw mu toog béréb boo xam ne dafay tudd yàlla toog di jàng xasida ba ñàkk di zikrullahi ak di def yeneen loolu alquran moo ñu ko njëkk a digal wax nañ ci ay yoon Serigne Touba yi bi mu ñëwee tasawuf bi mu topp tasawuf bi Serigne Touba topp muy ak tasawuf sunni bi mu wax ne mi ngi ko jëlee ci imam Sarok wane woon na ne juróomi ponk yi nga xam ne ci la tasawuf boobu nekk juróom-ñeenti ponk yi nga xam ne ci la tasawuf bi sukkandiku bi mu jiitalee alquran teg ci sunna dane awaluha talaazumul kitaabi wa sunnati almuxtaari fi sawaabi wa tarkul ahwaai wa tarkul bidaai kadaka tabjilu suyuqi alqusaai ru'yatu a'daarin li kulli xalqi idaamatul wirdi li wajhin haq jëluñu yàgg yi di def li ñu soxla mooy baat boobu idaamatul wirdi li wajhin haq xalaas bépp tarixa boo dem werdu wa ñuy jëfandikoo day nekk sart ci ñu ngay jëfandikoo suba ak ngoon bu dee ci werdu ci tarixa muridiyya nag ñëpp xam nañ ñëpp nee nañ werdu maaxuusa nekkul sart ci ab taal yi da ngay jëfandikoo suba ak ngoon waaye faw muy jëfandikoo aw werdu nag waxan da ngay sasoo di ko def suba ak ngoon werdu woowu nag dara njëkku ci xasida yi faw ab murid muy jàng xasida faw nga sasoo di pilis boo xam ne moom ngay def ginnaaw bi nga jaamu yàlla ba pare loolu nag ci xasida yi mën na ñàkk donte looy jàppee ak xasida gu gàtt la boo xam ne da nga koy saxaw suba ak ngoon di ko jàng lu mënta ñàkk la ndax ci tasawuf bii ñuy topp day nekk dafa nekk lu ca mënta ñàkk mooy ba ci njëkk lu jiitu sëriñ bi it xam ngeen ne waykat yi nga xam ne dañoo jiitu woon daan tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam ndax xam ngeen ne tagg wàllu xasida yi ci wàllu xam ngeen ne wàllu xasida yi ci wàllu tasawuf ni ngeen ko miine mooy def ay géew yu mel nii di jàng xasida ak di sikar loolu lu jiitu sëriñ bi bari na ay waykat yoo xam ne déggoon nañ leen ci ñu daan tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam seen way yooyu nag bii Serigne Touba ñëwee ay xasidaam wane na ci biir xasida yi ne dafa gàccaal lépp loo xam ne ab waykat taalifoon na ko jiitu ko moom Serigne Touba ndax andi na ci tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam loo xam ne ñoom mënuñu fa àgg ci wàllu waxiin ci luga arabiya daan ne an wasfi awsaafihi al afaalu qad ajasat alayhi taslimu man fawqa alwara qamaa dem ba àgg sax ci ne ahlul fasaahati turran bi sana madaau wa laysa yudraku bil akwaabi tayaaru daan ne kaabun wa assaanu wal buusayri qad barau wa kulluhum fi'luhu nuurun wa asraaru wane ne fa mablagul ilmi fiihi annahu basarun wa annahu duunahu haqlun wa afkaaru ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci tagg ko bari na ñu jiitu woon ñoo xam ne lu ñu def lu mu baax tagg la mu yellul moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam lott nañ ca def ko daal di wane sax ne même ñi gën a bér làmmiñ ci luga arabiya ku ci nekk am na ci ñoo xam ne sutoon nañ ci tagg yonente bi lool tudde ci ku mel ne Kaab ci saxaaba yi la woon ak Hassan ak Buzayri moom imaam Buzayri yu bari kenn xam ngeen ko moo way Burdu daane waaye ku mu doon ci ñooñu la muy tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam lott na ci dab lan mooy dëgg la mu bëgg a wax ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam wala ci ay darajaam Sëriñ Tuubaa nag bi mu ñëwee ci xasidaam yi nag ndax wane na ne diggante bi muy taalif ci xasida yi am na ay martaba yu bare yoo xam ne àggale na ko fa koo xam ne ñii àgguñu foofu loolu danañ ci dikk
ci point yi ñuy andi ci la bokk. ñeenteel ba fi ñuy jeexale nag rek mooy bu ñuy tëj mooy xasida ak Serigne Touba gi mu tëjee ay xasidaam muy xaatimatul munaajaati bil xatti doy na kiimaan ci Serigne bi. xaatimatul munaajaati bil xatti dañuy wax ne toujours doy na kiimaan ci Serigne Touba ndax Serigne Touba moo ko tuddee xaatimatul munaajaati bil xatti li tëj deyaale digganteem ak boromam. ñun ñëpp nañu xam nañ ne bariwaa na ay nit ñu baax ñuy dégg ñoo xam ne ku ci dem bañ ne Jibril mi bañ ne malaayika mi lay faat mi ngi ci sa kanam di bëgg a jël sa ruux nee nañ nga bind sa kàddu gu mujj doo ko faat yaakaar naa booy bind boo weesu ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah li ñuy tuddee bàkku bi nit yàlla yi daan def nag bàkku bi nga xam ne ñun buñ koy natt li ñeneen ñi duñu ko mën a dégg sax ci xasida googu di Serigne Touba jàkkaarloo li ubbi jëlee ca lay doog a def bàkku bi nga xam ne kenn mënu koo dégg mooy ca lay waxe ci biir xasida xaatimatu munaajaati bil xatti ca la wane ne Kaaba ga Makka la fa nekk la fa baax lépp suñu borom andil na ci biir xasida googu ci la Serigne Touba yi doog a waxee ne dana fi desaat ñeenti téeméeri at ginnaaw boobu nga xam ne bi ñëwee gis duñ jëmu jëmuy dund loolu kon bàkku ci Serigne Touba yi doog a def bi mu demee ba war fee jóge na koy doog a def bari waa na nag ay nit yàlla ci ñuy gëstu ci wàllu tasawuf ñoo xam ne yàgg nañoo baax waaye laata ñuy faatu dellu nañ ginnaaw ci la ca lañ waxoon ca ba tey xas yi Serigne Touba yi li gën a rafet ci li Serigne bi taalif li indi l'islam jafe-jafe yi l'islam di ko dund dama koy wax toujours manes na jël ay nit lañu bind ci biir diine l'islam daal di interpréter l'islam interprétation boo xam ne baaxul ci dégg-dégg nit ñi sukkandiku ci biir noonu ñu interpréter l'islam nag tax na léegi ak jullit mi ngi rey mbokkum jullitam ci turu laa ilaaha illallaah muhammadu rasulullah li ëpp ci ñooñu li tax erreur boobu am mooy manes na jël tudd téere boo xam ne siiwal nañ ne bokk na ci téere yooyu muy al-Maalim fi tariq sëriñ bi xam na ko baax Sayyid Qutb bi muy bind téere boobu mooy bi ñu ko diggee ne ko tëj ko ne ko dañ lay bëgg a faat ca la bind nit ku ñu dig ne ko dañ lay bëgg a faat nag doo ànd ak sa xel day mën a bind bi mu baax loolu moo indi coow li boo xoolee lu bari ci ba tey majmu fatawa yi ñuy askanale Cheikh Islam Ibn Taymiyya li ëpp ci wax ji nga xam ne andi na ay coow ci biir mi ngi ko bind waxtu yi ñu ko téye tëj ko ci biir Serigne Touba nag li gën a rafet ci ay taalima ci wàllu lugha arabiyya ak li ci gën a leer ak li ci gën a màgget mi ngi ko taalif sax mu léegi kat Touba loolu yi beneen mandarga bi wane ne Serigne Touba kenn du moom ci wàllu xam-xam loolu lu leer la moo tax toujours ñuy insister ci ne faaw nit ñi xam ne Serigne Touba mooy suñu ceeb ci nit ku ñuul ndax ci wàllu jàngat ci wàllu diine wala wàllu xam-xam bu dul woon Serigne bi dana jafe ngir nga gëm doo nit ku jàng ne lu baax yàlla ñëpp la ci yemal da ngay jàpp ne rek lu baax yàlla nit ku weex rek la koy def la koy jox ndax loolu lañ gisoon ci histoire boo bëggee lu gën a leer ci yow rek jàngatal wax nañ ko fa ay yoon tarixa bu nekk xam ne jóge ak kooku sos moom la Cheikh Ibrahima Jubal Masxari waxoon ne maali li Baghdada sawqun la wala faasi inni bu ruya jura xabirtu an faasi lu baax rek li daan wuti Baghdad lu baax rek li daan wuti Faas léegi lan moo tax may demati wala Baghdad di wuti lu baax Baghdad wala Faas di wuti lu baax bu fekkee gis naa ko fii ci Jolof bi kon li ñu Serigne Touba bàyyee war nañ koo xam lépp ci ñi nga gis ñu koy weddi wala ñu fi wax dara ñàkk xam moo war a loolu Serigne Touba ko koy yoon yoon sawaahidul haqqi la taxfa ala ahadin illa ala ahadin aashatu arwana ak dëgg bu leer nañu moom nit ku gumba rek mooy ki koy weddi sawaahidul haqqi la taxfa ala ahadin illa ala ahadin isqaa'uhu kazama jaimayatul xalbi moom daa'un la dawaa lahu gumba xol feebar la boo xam ne amul lu koy kii ñaareel bay bokk na ci li nga waral mooy kon ni ñu ko waxee ñàkk taxe muy ñàkk sens nit ko amul tawfeex ñaareel bi bokk na ci li nga waral mooy réer ñàkk jàng sëriñ bi wax na ne fa xultu fa jiilu sa samaani jahilu ayma tasawufin fa xayran ihmalu lépp ci maas bi léegi gi li tax ñu bàyyi tasawuf ba neenal ko mooy réer gi ñu ko réere rek réer gi ñu ko réere ak li muy jariñ ndax is jahilu tarsidahu lil xalqi ba nim jeexee wax ne ba mujj sax ne yaa ajaban kayfa yasumu ilmu maarifatan bi abdin xonmu naka lañu mën a weddee xam-xam boo xam ne nit ki bu ko xamee am koom ak màng rek la koy mën a jural loolu kon bokk na ci li tax nit ñu bari
seenu ñàkk mën a jëriñu bi sëriñ bi rawat na ci xasida yu demee bokk na ci lu ko waral mooy lu demee noonu. bu njëkk yi waykat yi bu masaana taalif ay xasida boo ñëwee ci xasida sëriñ Tuubaa yi da nga ciy fekk mu fees dell ak ay leer fees dell ak ay mbóot yoo xam ne doo ko gis ci lu moom ba sax sëriñ bi nee na baha bi xattiya ibadallahi allahu qatan zaaka fadlullahi ci sama mbind mi mbooleem jaamu yàlla yi yàlla da ci puukaréew ak ñoom daane karamani bi kaw ni xatti inda mi maa yubaahi fil jinaani junda bokk na suñ borom terale na ma ne sama mbind mii kat ca moom dana bokk ca yaa nga xam ne dañu koy puukaréew ak di ko jaay kuréelam nga nekk fa moom waxit ne àgg na ci xasidaam yi ci ay dooleem bu koy bind aras sax day yëngu li ko sëriñ bi waxee kon xasida yi du ndaw daan ne isa katabtuhu tazza arsal maliki wa tazza bi tasbii kulla malik dem na ba àgg ci ne bu ma bindee aras day yëngutu di jaayu bépp malaayika bu fa nekk bu nekk aras it day commencé yëngutu day commencé yëngutu tàmbalee sàbbal suñu borom waxaat na ne haajat qasaidi xulubal anbiya ma al malaikati inda rabbiya loolu léegi nga gis bu ñu jàng xasida yi ku dem ba fees dell dem ba toll foo xam ne bu mbëkkoon dara sax du ko yëg Sëriñ Tuubaa nee na sama xasida yi nag noonu lay def xol yi yonente yi suñu borom yi ak mboole malaayika yi ya nekk ci seen borom moo tax sax mu mujj gën koo leeral daan ne waaw daal di waxaat ne du yom foofu sax waaye haajat qasaidi xuluba ahli badrin wa saara'u li fi ahli sama xasida yi day yëngal xolu waa ahlu badri ba tax dañuy gaaw sax bu may bind dañuy gaaw ñu waa ahlu badri ngir mën a aar sama waa kër daane yasuru jundallahi xatti abada wa abadan yasuu man lam yaabuda loolu buñ ko toppee ma nekk ci indi yu bare ba waxaat ba te jeexal ba mu mujj ne xasaidi min mu'jizatil muntaqa loolu rek ko mën a tuddee samay xasida bokk na ci kiimaani yonente bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci kiimaani yonente bi alayhi salaatu wasalaam ndax ëllëg yowmal xiyaam li ko sëriñ bi waxee faneen bu ñu demee ba teeru yowmal xiyaam ba yonente yëpp ku nekk di indi sa man ak sa mbooloo sëriñ Tuubaa wax na faneen ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam day fuukarewu ci man moroom yonenteen di leen laaj ndax am nañ ku mel ne kii rawatina suma fukki at yi nga xam ne ci laa demoon te tumuranke ba loolu gis ngeen ko ci xasida yi Sëriñ Tuubaa wax na ko bu baax a baax wax na ko ci ay béréb yu bari yu bokkul ba tey xasida yi bokk na ci noonu muy def it ba tey sëriñ bi wax na it loolu lépp nag di wane ne xasida yi kat du doon kiimaan ci loolu ndax fi mu jóge la fi xasida yi jóge la daan ne xasida yi daan ne kitaabati min lawxi rabbi tunqalu laa yamtari fihi nabihun yaqilu daan ne sama mbind mii bu may bind ci lawxul mahfuus laa koy tuxale di ko bind ne loolu nit ku ànd ak nit ku xelu du ci am ak werante wala ak sikk mukk daan waxaat ne katabtu naaqilan min al lawxi wa min xalamihi wa fi xurufi lam amin bu may bind damay bind di toxale ci lawxul mahfuus ak di jëlee ci xalima suñu borom la di jëlee ci xalima suñu borom la loolu yi tax na bépp taalibe léegi buy jàng xasida yi di ci fekk loo xam ne du ko mën a fekk ci beneen xasida gudul moom léegi sax mu ngi ëpp fenn ndax léeg-léegi am na ci tolluwaay yoo xam ne boo demee ba tàmbali koo yëg nag ba tàmbali koo yëg du tekk ci nit ki xam tasawuf dëgg lu dul yaa ngi ci yoon wa rek day tekk waaye bu fekkee da ngay jàng xasida yi daal di tàmbalee gént wala nga tàmbalee gisutoon daal di jàpp ne yow léegi àgg nga loolu Sëriñ Tuubaa wane na ci baabul awal fi xalq ne pexey saytaane dëgg la xasida yi moom kenn weddi wut ne day defee loolu ndax sëriñ bi moo ko wax moo ne wajal kat bi kasfan yuril xuyuba duna ab bi kas bu dafa am ci xasida yi ci ki koy jàng wajal kat bi kasfan yuril xuyuba duna ab bi nit bu koy jàng kon mën naa dem ba àggi foofu ba tey fi muy àggale nit ci la ndax mbooleem mbootu sikkar bu nit kiy def tudd yàlla ak yu demee noonu yàlla da koo def yàlla Sëriñ Tuubaa dafa wax ne suñu borom da ko defal ci xasida yi daan ne ila tawalifi yaqudu laahu asrara la ilaha illa allah ci sama taalib yi yàlla da cee def mbootum la ilaha illa allah loolu moo tax nit ki koy jàng sax fépp foo xam ne nit daana tëju di def sikrullaahi
bëgg na faa àgg xasida yi da ko fay àggale ci diir bu gàtt bu bokkut ak mu daan def moom moo tax mu waxaat ko daan ne tuwassilu aqlaami ila llahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama ahma sama xasida yi bu ko nit dee jàng da koy day àggale aabid bi ca suñu borom ci lu muy jarat muy def ay xalwa daa di wane ne sikrullahi yi ci nekk wala salaatu ala nabi yi ci nekk nga xam ne ay junni lay doon Sëriñ Tuubaa sëriñ bi daal ci wane ne ak jaamu yàlla bu yàlla nangu mooy li nekk ci xasida yi ba tey ibaada maqbuula la boo xam ne nit ki koy jàng li mu nekk jaamu yàlla bu nangu googu moo tax faaw da koy andil ak kafe adduna ak alaaxira daan ne yaa man jaalta nasma sa ibada maqbulatan tuxallidu saada wajal urufi kullaha ibada yaa man lahu al ibadu wala ibada yow suñ borom yow mi maa ngi lay ñaan nga def sama araf yi mu nekk jaamu yàlla boo xam ne yàlla da koo nangu daan ne na nga def sama araf yii ci barke bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu nekk jaamu yàlla boo xam ne jaamu yàlla gu ñu nangu la ba tey xasida yi xam ngeen ne ci ni ko Sëriñ Tuubaa loolu am ngeen ci du ñàkk ci ñi traité tam bi danañ leen leeral loolu xam ngeen ne xasida yi da daan wuutu ci Sëriñ Tuubaa jihaad ci wàllu ngànnaay bi sëriñ bi daan taalif xasida yi dañ daan taxawaayu jihaad ci wàllu ngànnaay ni mu ko waxee daan ne waliye am daa jaxaltaka jihaad kulla mujahidin na ko noonu daan ne ko yow suñu borom yow bi nga xam ne yaa def sama tagg yi may tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu nekk jihaadu képp koo xam ne mas na jihaad ci yoonu yàlla bi daal di waxaat ne ba ni sama xasida yi wuutu na ci man ngànnaay naabat kitaabati an istilaahi wal jawalaani li sawi salaahi daal di waxaat ne naabat kitaabati lada ahlil kitaab an suyuufi wa rimaa ila antab sama mbind mi wuutu na bi ma nekkee ci tubaab yi wuutu na jaasi wuutu na xeej ca bu doon wàllu jihaad bu may bind nu raw ni xeej ak jihaad daan alaygi ab noonu la sama xasida yi di alaygi ay noonu daal di waxaat it ne suñu borom ci tagg gi mu tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam defal na ko ci mbooleem xeeti xam-xam yi ak mbooleem xeeti balaaxa loo xam ne ak mbooleem xeeti wax rafetu wax loo xam ne defu ko ci baneen xasida doo ko ci fekk bu dul xasida Sëriñ Tuubaa rek ba tax na sax moo tax bu ko daan taalif yonente bi alayhi salaatu wasalaam day bëgg ci moom lool ba bu mosaana nekk ci fu mu koy taalifee day bëgg bay muuñ wax na àgg na sax ci ne tabassama al-muxtaaru min jinaasi munsu bada minhu bakal xannaasi daan ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci wàllu balaaxa li ñu tuddee jinaas yi ma doon def tax na yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa bëgg ci wax yu nu arab bu neex wi ba tàmbale cee moom daan ne nasarani man nasruhu yaltasimu wa xaadali lusuma ma la yalsamu moo tax suñu borom yëg na ma suñu borom bi nga xam ne ndimbalam da koo warlul ab jaam dimbali na ma ba defal ma ci xasida yi bu ma daan def lusuma ma la yalsam ni nga ko xamee mooy léegi-léegi nga tënk sa bopp ci foo xam ne aarul may na la nga bañ faa tënk sa bopp lu jafe nag la ci waykat yi ci bari xam ngeen ko bu baax sëriñ bi loolu it la wax ne suñu borom defal na ko ci xasidaam yi ba bu daan def suñu borom mii dimbali moo ko dimbali woon andil ko lusumu maa laa yalzam moom yomb ko ci lool bokk na ci lii borom xam-xam yi wax ne bokk na ci mandarga yi gën a leer ci ñu xàmmee xasida ginnaaw géej ni ngeen ko xamee xasida ginnaaw géej gi bokk na ci mandarga yi gën a leer ci liñ koy xàmmee mooy lusumu maa laa yalzam bi ciy nekk rawatina nit ki dégg arab nag moom bu jàngee bay bi rek dana xam ba xam bu jàngee xasida dina xam ba xam ci fan la ko taalifee ginnaaw géej wala ci njëkk géej gi ndax li jëpp sëñ bi dana ko ci tudd waxaat ne wajaal madaixi lahu wa salawaat fawqa al ibadat maan wa daxawaat daal ñaan ne ba tey xasida yi bu ko taalibe bi jàng day mel ne day dox diggante mu bépp caay-caay da koy waajalal ci bépp nga neen di ko yóbbu ci bépp daraja moo tax mu ne nag yi suñu borom maa ngi lay ñaan nga def sama tagg yi ak sama julli yi may julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu kawee bépp jaamu yàlla boo xam ne nit ki daana ko def ak bépp ñaan boo xam ne nit ki daana ko def ci daw ko jaarale ci xasida yi ci daw ko ci loolu it wax na ko ay yoon waaye nag toujours li ci gën mooy mu nekk ab taalibe ngeen ko gis fane fi mu waxee ne wa bi kitabati ya rabbi kulla mutalihin li wajhi rabbi waaye wa bi kalaami wa bi lisaara ihdi muridan yatlubul inaara loolu du ñàkk nag waxtu yi mi ngi tàmbalee jatte
ci sëriñ ci war a def thème bi ñi ngi war a ñëw ci suñu kanam kon dañuy tënk foofu rek dëgg la bari na lool liñ ci tënkoon waaye dañuy tënk foofu rek ngir ñu mën a xam ne xasida sëriñ Tuubaa yi du lu ndaw ba nit ki bu koy jàng war naa ji ma xam ni muy amee xasida yi amee ko amiin wu rafet jënd ko wala mu sonn ca lool wax nañ ko fii daaw sëriñ bi mi ngi koy fàttali di ci rectifier ay njuumte yu bari mooy lenn ci li ñu andi ay jafe-jafe ñun mooy bayit yi ñuy coqati ci biir xasida yi ca duñu andi contexte bi waaw bayit yi ñuy coqati ci xasida yi ca duñu andi contexte bi mooy duñu andi bayit ya ko jiitu wala bayit ya topp ci ginnaaw dañ ciy joxe tegtal ci yu bëree bëri bokk na ci lu mel ne kitaabati faaxat suyoox ab tarbiya wa kulla sayxin wa suyoox ab tarxiya bari na ay nit ñu koy wax ñoo xam ne mosuma gis xasida gi mu nekk